Hallo? Wow, boy. Ma chérie. Ignacio. Bébé. Je t'aime beaucoup. Je t'aime beaucoup. Je t'aime beaucoup. Sunu doom ju bax la sunu doom ju bax la wallah inshallah jox ma ko ak moko vérité yi fi nek mo bëgg ci dem musique ya yalla dimbali ñu tokkatu ya ma neew fi yens amu fi ku bon ya ma amu fi ay magi yalla rek amu ñu ko ya wallahi barki alquranu karim yalla sutul alko bo mu fegni la yaaka keur gaangi ndax man mi di wax ak mi di dañ mi nek ay football ci fere di es un malagisu.